muy njàngum alxuraan yi mu bëgg saa si timisee ñu tàmbali ko su ko defee kaamil bu mënee mat fukk ak ñaar loolu moom mooy la gën lim bu ci mën a dolli ko waat it baax na waaye mu mat fukk ak ñaar moo gën su ñu fas yéene balaa gee jot lim boobu mat nee na njàng mi nañ ko daa defee bu fekkee am na luñ ci yokkaat daal mooy dañoo bëgg Mafatihul Jinaan bi ñu ko ciy boole nee na suñu defee benn génnu xasida ci Mafatihul Jinaan daal di jàng fukki way ak ñaar ci gis bu daal di jàng fukki way ak ñaar ci mawaahi bi daal di jàng benn bunt ci muqaddimaat su ko defee nooru daarañ bi dañ daa def su lim boobu yeggee ñu def ñu jàng benn nooru daarañ daal door a tàmbaliwaat mais suñu Xaadim Mbay rek ndegem moo ngi koy taxaw te lim bañ cee jàng ëpp na fukk ak juróom ñaar fukk ak juróom-ñett ndax nee na moom tëkkatu ko fenn dañuy jàng noonu rek ba bës ko ndegem nag mën na ko noonu te ni ñu koy defee noonu damaa bëgg kon léegi sas yi ñu ko ciy doxale nga xam ne buñ jàngee ab bunt ci Mafatihul Jinaan ak fukki way ak ñaar ci jëf bu ak fukki way ak ñaar ci mawaahi bu ak benn bunt ci muqaddimaat daal di jàng sas yi ba mu jeex durus ko su ko defee ngir mën a noppal ci yëkkati bi ab diggante bu jeexee ñu tàmbaliwaat yaakaar naa buñ ko toppee noonu buy jeex du sore fajar su ko defee yii mu yëggu tamit ñu mottale ko ci yeneen xasida yi nga xam ne ci sa si la bokk nee na bu fekkee daa am na luñ ci sopp mooy loolu waaye nañ ko daa dundale rek noonu rek lañ ciy dundale saa suñ sëlmalee gee rek daal di koy tàmbali incha allah yàlla na yàlla dimbali ci lépp di barke Sëriñ Tuubaa nee na ñu ngi leen fàttali itam nañ ko defee ku ci ne loo am dale ko ci dërëm ndax suñ bi moom ci dërëm la wax walaw bi sati di dirham ngeen dajale ko jox ko suñu Moustapha Gueye mi dana xam nañ koy def mu fexe ba lépp dem ci bis ndax nee na ku ci joxe donte benn dërëm la mën nga ni ko teewee Badar te Badar bokk na ci li gën a rëy ci lislaam nee na ndax borom xam-xam yi seenu nattal ñi ngi wax naan nee na fas yañ doon xaree seen fuuri yi doon génn ci seen gémmiñ yëpp ak wàllu yi kaamil buñ ko nattale woon ñooy tolloo sàkkaa fas yi ak seen jëf ya nag te suñ bi nee na benn dërëm boo ko ci joxee mën ngeen ku ko teewee te lu mu wax rek yàllaa ko wax kon nañ ci góorgóorlu te ñaanut yàlla dund ñu te fas yéene cee bañ a nelaw ba bës rek dundal ko noonu mu ko bëgg rek nee na itam ku ko dundal noonu deesu la xisaab bu ëllëgee te ñaar yooyu ñoo ñu gën a rëy kon ndax xare Badar moom ñëpp maase nañu ci ne mooy liggéey bi yàlla bi gën a màgg ci liggéey xisaab it mooy liñ gën a ragal bu ëllëgee te ñaar yooyu yëpp wax na ko ci biir lool
suñu diggante suñu borom. te ginnaaw moom lañ doxalee suñu diggante suñu borom. moom lañ gisoon lii la gënoon a fonk ci àdduna lépp. te moom lañ gisoon lii la gën a fonk ci àdduna lépp. te moom daal day mel ni weeru Ramadan. ak weeru gàmm daal. mooy lim gënoon a fonk. fësaloon na ko ci jëfam. ay mbindam it boo ko jàng daanaka doo gis wenn bayit te waxu ko ci. loolu daal mooy ay waxam ci lépp. nee na itam ñaari weer yi ñoo ko yëkkati fa yàlla muy weeru gàmm ak weeru Ramadan. ndegam nag moom lañ doxalee suñu diggante suñu borom. te moom mooy lim gënoon a bëgg te gën koo yëkkati. kon nañ ko ci jàppale rek. te ñu fas yéene ko ci liggéeyal rek. la taxoon mu koy def moom xam na ko. moom la taxoon mu koy def moom xam na ko. waaye ñun nañ ci fas liggéeyal ko rek. waaye ñun nañ ci fas liggéeyal ko rek. ndax bu ëllëgee ñun ñëpp moo ñuy dimbali. yàlla ñu dimbali ci ak